asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu santee yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal jabootam di nuyu ñi nga xam ne ñoo boot si personne bi boot si ginnaawam ñu ngi nuyu autorités politiques yi di nuyu kilifa diine ak aada di nuyu ñëpp. tey dañu ñëw di waxtaan si mbir mu am solo mais bare loolu ñuy nuyu assemblée nationale di leen di ñaan comme ni leen ko doon ñaane que ni projet de loi boobu nga xam ne moo war a valider la médecine traditionnelle ñu jàpp si ak luñ si mën a jàppee ba matal mébé moom nga xam ne moom le président de la République amoon muy légaliser la médecine traditionnelle au Sénégal rangé wu si réew yi nga xam ne yu mel ni réewum Chine yu mel ni Brésil ñu mel ni Burkina ñu mel ni Bénin ñu mel ni Mali nga xam ne boobu vraiment am na fa avancement bu baax a baax a baax kon ñu ngi ñaan yàlla sottal loolu te am nañu yaakaar ne fan yu néew loolu dana sotti. ñu profité di nuyu aussi ministre de la santé bi nga xam ni tey moo fi nekk di ko ñaanal aussi yàlla oyofal yan bi si moom en tout cas gis nañ disposition yi nga xam ni am na ko dalal na xel. tey dañu ñëw comme ni ñu koy waxee rek bu actualité amee ñu wax si mu am benn tawat nag bu yëngu fan yi ñu koy dégg si booru Louga ñuy dalal xel nit ñi nag ndax d'après information ñu am ak seegul Ndakaaru quand même benn région la amagul ay cas muy Louga muy tawat bi ñuy wax dengue. dengue nag nekk na tawat bu ñuy wax arbovirose boo déggee arbovirose mooy tawat boo xamante ni virus la koy joxe te virus bi li koy véhiculer benn xeetu arthropode la muy mala bu ñuy wax arthropode muy le moustique Aedes. moustique Aedes boobu nag dafa nekk lu doy waar ndax moom mooy matt ki nga xam ni moo am tawat bi surtout moustique bu jigéen bi mën ko jox keneen te saa yu la màttee en général diggante semaine ba ñaari semaine ginnaaw lim la màttee tawat bi mën na commencé feeñ ci yow. ñu wax ne nag léeg-léeg aussi épidémie sax dina am ñu si mucc dafay fekk seen yaram aussi nekk loo xamante ni seen immunité am na doole moo tax bu ñuy wax nit ñi toujours ñuy lekk bu baax di noppalu di récupérer pour yokk seen immunité corporelle la ndax épidémie dina am ay nit rëcc si fekk leen di musal rek mooy seen immunité mooy am solo mooy am doole immunité corporelle. mu ne nag moustique boo xamante ni li ko wutaleeg moustique anophèle bi indi sibbiru boo xoolee sax ñaari forme yi dañoo xaw a nuroo ay symptômes ba nga xam ni ñu ngi ko tuddee le petit palu maanaam sibbiru bu ndaw bi moom dengue. dafa nekk moustique boo xam ne dafay màtt bëccëg di màtt guddi contrairement ak anophèle bi nga xam ne bii joxe sibbiru moom guddi rek lay màtt bu nit ñi tëddee. mais kii moom bëccëg lépp mën na ko màtt moo tax ñuy recommander souvent nit ñi bu jafe-jafe yu mel ni amee ñu nekk si zone yoo xam ne c'est des zones à risque ñuy sol loxo bu yëre yoo xam ne loxo yi dafay gudd tànk yi aussi vraiment jot ba nga xam ni danañ mën a mucc si loolu. kon mu ne mbir mu doy waar ndax dafa ne moustique boo xamante ni nag dafa am jar na xam ndax moom ñimewul tàngoor bu élevé ñimewul sedd aussi mi ngi dund si diggante fukki degré ak fanweeri degré. kon ñu gis ni tàngoor wi ñëw fan yi mën nañ jàpp ni muy réchauffement terre boobu muy suuf si tàngoor wi suuf si tàng ak tàngoor bi ni mu demee réchauffement boobu climatique bi mën nañ ni moo yokk yu mel nii di feeñaat ndax comme moom day dund si température yooyu muy 10 ba 30 degré mën na tax lawam yomb. boo noppi ñu jógee si nawet nga xam ne taataa ndox yi day bari te ñoom si ndox yooyu la ñu multiplier wu moo tax buñ bëggee xeex ak moom d'abord fokk ñu fexee ndox yi bañ di taa ñu fexee tàggoog ndox yi taa muy ndox yi ñuy taaj si kër géeg yi ne si mbedd yeeg même xobu garab bu lemu ndox mën na saa taajal yëpp dañ ko war a éviter taataa ndox foofu la mu mën a juree fa la na nii mën a demee ba toj ba ay yeneen juddu fa kon ñu sóoraal loolu. mu nekk nag loo xamante ni bu la dalee dafa am ñaari forme am na la forme bi nga xam ne c'est bénigne moo si ëpp sax d'ailleurs parce que téeméer nit yu mu dal jàppale ne kenn moo si mën a dem si forme bu grave bi mais juróom-ñeent fukki yëpp en
bu benn bi la ñu am bi nga xam ne amul solo. symptômes yi mën a àndal nag dafay xaw a niroog moo tax ñu koy jaawale grippe toujours ndax di nga am fièvre di nga ànd ak bopp buy metti bu tara di nga ànd ak ay courbature di nga ànd ak presque yaram bu tayeel kon te symptômes yooyu dafa nekk ay symptômes yoo xam dafay feeñ si wàllu grippe. mais li koy différencier tuuti ak grippe mooy bu la dalee di nga sentir ne léegi say paume maanaam lii fee loxo yi dinay faral di deretal di xonk ne dal suufu tànk yi léeg-léeg sa kanam sax mën na dem ba deretal kon signe boobu rek bu feeñee mën na def différence entre grippe bu simple bi ak lii nga xam ne mooy dengue muy wax le petit palu kon ñu bàyyi si xel. mu nekk loo xamante ne nag jar na sóoraale ndax mën na am li ñuy wax la forme sévère muy forme hémorragique bi nga xam dafay ànd ak ay saignement boobu nag xale yi la ëpp lu muy dal kon saa yoo dépassé symptômes yooyu maanaam lu weesu courbature yi lu weesu bopp buy metti bi lu weesu tàngooru yaram bi soo demee ba nag di am ay saignement maanaam sa signe di naaj wala bakkan bi naaj wala ngay dem cabine yi ñuul kukk ragal nañ ni mi ngi jëm vers la forme grave muy la forme hémorragique kon mu nekk lu jar a bàyyi xel kon cas bu si signalé rek war nañ teel jël disposition signalé ko les autorités sanitaires ñu mën a jël disposition yi nga xam ne war nañ ko jël ndax damay wax toujours que ni bu épidémie feeñee si réew lu ñu war a njëkk a di informer mooy les structures sanitaires mooy docteurs yi ak infirmiers yeeg ñoom seen ndax ñoom ñoo war a njëkk a jël seen i matuwaay ñun li ñu mën rek mooy jox nit ñi ay conseils seen hygiène ñu xool nan la ñu war a mën a dundee ba mucc si loolu. ak bu amee aussi nga xam ne ngi lay soog a dal nan nga mën a def le temps ngay gis structure sanitaire lan nga mën a jël ba mu wàccee fièvre boobu ndax si ñu njëkk yi dafa laaj li ñuy wax un traitement symptomatique bu dee fièvre bi bu la del naan dañu del naan ndox bu bëri ndox moom tànk yaa ngi koy naan mu bëri yàlla mën na dimbali na wàccee tàngoor yaram boobu. beneen bi mooy soo amee li ñu lay wax muy xobu ngeer ak xobu garab gi ñuy wax mbatta muy le cassia alata ngeer mooy le Ngera sénégalensis soo ko amee ñaar yooyu boole ko xobu rat muy le combretum nga boole ñett yooyu baxal ko si liis ndox benn poignée bi di ko naan par demi-verre matin midi soir dina wàññi symptômes yu bëri. te dafa am benn garab bu si baax si grippe yu mel noonu muy garabu bakis le Tinospora bakis booy def guddi gi nga jël ñetti reenu bakis rek nga xooj ko si baxal ko si kaasu ndox bàyyi mu fanaan boo xëyee nga seeg ko naan si kattanu yàlla fièvre bu newoon sa yaram daf koy dindi. kon moom dafa baax si traité symptômes yooyu di ànd ak kii te bu symptôme bi dañee rek. affaire bi mën na gaaw a wàcc ndax li si ëpp rek ay forme bénigne la téeméeri yooyu jël rek juróom-ñeent fukk yi en général du am solo kon ñu bàyyi xel si ni tawat la boo xamante ni ay symptômes am dafay noog léeg-léeg yu sibbiru wala mu noog yu grippe mais lii différence bi mooy paume muy yii ngeen di gis muy deretal sa tànk di deretal wala ngay ànd ak saignement léeg-léeg su amee rek war nga jug si saa si jéem a jige structure sanitaire yi ñu xool ban solution lañ si am. kon loolu mooy sensibilisation bëgg na ko ñu wax nit ñi nag ni jën ci dañuy set hygiène bi moom fexe ba taataa ndox yi moom ñu xeex ak salte yi suñ ko xeex yàlla mën a jëmbali ñu mucc si loolu di moustique bi te boo muccee si moustique bi rek yàlla mën def nga mucc si leneen. kon di lañu doon si feebaru dengue en attendant ñu ñëwaat si beneen jamono pour jox si yeneen tegtal question yi nit ñi tey ku njëkki def ni man daal dama sant ni suma awra dafa dellu may laaj nag lu ko war a sabab ba awra bu dellu defe naa ne mosoon naa ko fi juñ si émission que ni même une constipation chronique mën na ko indi boo dee seere lu bëri mën na ko indi boo amee des infections sexuellement transmissibles muy feebaru sëy te traité wuloo ko mën na ko indi kon saa yu awra delloo rek te mosula dal war nga dem xool ndax seerewuloo ndax amuloo hémorroïde ndax amuloo des infections nga traité ko boo ko traité yàlla mën dem na nga tàggoog loolu. ñaareelu question bi kii dafa am ay douleur lombaire maanaam digg na xam daal mooy métti bu tar nañ ko diggal lu gaaw rek muy doomu kaani boo amee kaani xeeñ bi rek booy tëdd ko di ñu frotté la ko si digg naaw ba mu tàng boo paree nga jël karité tuuti teg ko si kàttanu yàlla doo ko def ñetti guddi teg loolu tàggoo métti digg ngeen tàggo fii dañ jox naan sa émission jërëjëf